barakallahu fiik waaw mburum koor de borom xam-xam dañ wax ni farata la faradaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la kulli muslim baalixin kon ba mu jeex kon mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal te innama farada rasulullah kama faradallah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci aji oor ji ki nga xam ni moo xam majeur wala majeur moo xam ne xale la wala mag la gor la wala jaam la ku am la wala ku amul góor wala jigéen moom la ko war a joxe xanaa borom xam-xam uti tuuti rek ki nga xam ni moom dafa wóorul te mu amoon ngànt mu doon lele kooku moom lañ tuuti wala kulli xaalim dafa war a joxe parce que mburum koor mi ak lele bokkul ak lele gi bokkul léegi kon farata la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Omar mi ñu nett ni nii yonent bi daan na jàng aaya bi an qad aflaha man zakkaha man tazakka qad aflaha man tazakka wa dakara asma rabbihi fa salla nee na daan na ko jàng ba pare di séddale mburum koor maanaam kon jamono boobu bi mu koy jàng di séddale mburum koor bi day tegtal ni aaya bi lii moo ko taxal beneen bi mooy Abdullah ibn Abbas si boppam wax na ni nazalat hadihi al aya fi zakatil fitr Abdullah Abbas dafa wax ni aaya bi mu ngi wàcc ci azakay muurum koor mooy qad aflaha man tazakka kon texe ne képp koo xam ni da nga joxe muurum koor wa zakara asma rabbihi mooy tahlil yi comme ni ko salla mu dem julli ji kon waaw kon loolu rek doy na ci tegtal ni muurum koor farata la ci koo xam ni aji oor ci la léegi nag ñu ngi dépendre ci ki nga xam ni dafa am lu mu génnee asakay muurum koor mooy moom dafa uutal nag asaka bële nga xam ne dafa dépendre ci nisaabam yu demee ni ko noonu kii moom dañuy wax ni bu amee xuute yow mi ki nga xam ne am nga loo dunde sa bis bii tey jii lépp loo ci teg loolu war nga caa mën a génne asakay muurum koor ñu ngi koy génneel nag mooy yow sa jëmmi bopp ci ak képp koo xam ni ab dundam yow la war képp koo xam ne ab dundam yow la war sawaat da nga koy jur wala da nga nekk kilifaam rek yor ba ci sa mbindaan mi ci sa kër gi mbindaan mi sax am nañu wax ne bu fekkee da nga koy fay ak boo ko dul fay wala ku li xaalim si sa kilifteef la nekk parce que yaa ngi koy jariñ comme ni ngay jariñee sa doom ci te teewu sa doom ji yaa koy génneel kon di nga koy fay war la tekki ni rek sabab la ci bu génnee boppam moo gën bu la waxee ne bàyyi ma génneel sama bopp comme sa doom ji tam bu la waxee bàyyi ma génneel sama bopp moo yem mais ñoom ñëpp su loolu amul da nga leen war a génne waa leen asaka yi muurum koor léegi laaj ak nu ñu war a toog wala xoolo lan la ñu war a génne li ñu war a génne mooy li nga xam ni moom mooy li ëpp ca tund wala ñuy dunde ca dëkk ba comme tey Sénégal ceeb moo fi gën a bari ak dugub kon ku ko doon génne parce que ñële dandaa wax alqamxu ak sha'ir ak tamra yu demee ni ko noonu parce que ñoom moom la doon dunde ñoom dañuy wax tendrement beleeb yu mel noonu waaye lii nga xam ne moom la ñuy dunde fii suñu dëkk bi moom la ñu war a génne asakay muurum koor li muy toog nag 1 kilo 800 ba ñaari kilo mooy li nga xam ne moo ci gën a mat su ko defee boo koy génnee da nga koy génneel bopp bu nekk nga génnee ko ñaari kilo mooy li gën a mat comme nattukaay yi nga xam ne moom la mag ñi daan natt koy nii bëgg a tumurante léegi waaye gis naa ñu koy remplacer potu mbay njaay mooy potu tomate bu mag bi xam naa ni gars yu bari xamuñu mbay njaay waaye mooy potu tomate bu mag bi rek def naa 2 kilos la boo ko nattee boobu mën nga ci natt bopp bi rek nga nattal ko loolu loolu moom lay toll kan lañ koy génn wala xooloo waaw loolu la woon maanaam lan mooy àtte muurum koor waaw ak lan moo ca gën ak li ci gën mooy li ñu dundee ci dëkk bi waaw li ñu dundee daal moom ci dëkk bi mooy li ci gën xam naa ci kanam bu fekkee am na yeneen question wala ñu wàcc parce que am na yu ndax war nañoo mën a jeexee xiima bi wala yu demee ni ko noonu ak heure bi ñu ko war a joxe waaw parce que kii bi laaj ne bu maanaam bu fekkee ni dañuy génne kilogramme bi ci lan la war a toll à l'heure actuelle mooy li ma la wax rek fi mu ne nii daal mën nañ koo génne ba ci 2 kilos ñaari kilo waaw
bopp bu ne nga génnee ko ñaari parce que 1 kilo 800 la mais man 1 kilo 800 2 kilos daanaka benn nga grandir ko rek def ko 2 kilos waaw jërëjëf Imam Moussa mbokk mi de dafay laaj mu ne moom dafa dégg mbirum koor ñu ne mën nañ ko génn si weeru koor ñu or su fukki fan yu njëkk yi rek mu génn mbirum kooram mu ne ndax dina am loolu mu génn mbirum koor wala déet. waaw xam nga mbirum koor dafa am lu ko tax a jóg mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dafa am pour ki nga xam ne ni weer na ba wari ñu fexe ba moom bésu korite gi mu am loo xam ne ni dina ko amax ñëpp ighnihum an zulmi su'ali fi dhalika al yawm te mooy yawmul iid maanaam bésu feet ji ñu fexe ba moom ba képp koo xam ne ni jullit na rek ñu yëg ne tabaarakallaahu am na lu mu mën a feetoo ak ñëpp kon génn ko ci waxtu yi nga xam ne moom la yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne ni génn na muurum koor nga génn ko njëkk ngay dem di julli bu boobaa zakaatul fitr lay tudd mais bu fekkee ne génn nga ko gannaaw ba nga julli jee ba ñëw nag bu yaa sarax lay doon si sarax yi moo tax fuqaha yi foofu ñu wuute ci ndax mën nañ ko génn ci biir koor gi wala mën nañ ko génn 10 jours avant yooyu yëpp dafa am ay wuute seen biir mais li gën daal moom mooy ñu génne ko moom mooy bu fekkee ne dugg nañ ci fan yi nga xam ne mooy fan yu mujj yi wa alal aqal bu yéexee ba yéex njëkk ngay dem di julli ji nga génne ko dinaa loolu moom mooy li nga xam ne nii moom mooy ci mbirum koor yi insha allah kon imaam bàyyi la ak kii boobu nga àggali barakallahu fiik imam waaw loolu daal liñ ci borom xam-xam yi tënk mooy man ngoon koo génne daal lu jëkk ñuy koor yi benn bis ba ñaari fan man nga koo jiital ñaari fan avant ñuy julli ba wala benn bis ba jour julli ba lu jëkk ñuy julli ci ñi ci des nag am na ñu wax comme ku mel ni Imam Shafi'i moom wax na ni mën nga ko génne ci fi awali Ramadan maanaam bu koor gi commencé rek mën nga koo génne ñi nga xam ni Hanafiyoon yi ci te dafa am kañ lay war ak daganu génne gi war ak dagan ñaar moo ci ñëw bu fekkente ni war gi moom mu ngi commencé bu ne korite gi des na ñaari fan wala benn fan wala jour ba avant ñuy julli foofu moom commencé naa war dagan gi nag moo gën a yaatu am na ñu jàpp ni bu ñu xasee rek comme imam Shafi'i ci awal ramadan mën na nekk gis nga Hanafi yooyu dañuy wax ni yajuuzu taqdimuha ala shahri ramadan walaw bi sinin gis nga ñoom li ñuy wax ni mën nga koo jiital lu jëkk weeru koor donte ay at la sax waxi borom xam-xam la waaye boo xalaatee ci xel boo moytul tabarkal waaw ñu nga ko en tout cas wax yi ci nekk bari na mais daal li gën a siiw daal mooy boo ko mënee joxe daal avant ngay julli ji benn bis ñaar jour julli ba avant ngay dem jàkka ja wala jullikaay bi moom moo gën su ko defee boo ko defee di nga am asakay muuru koor mais boo bàyyi nag ba julli ji ba ñëw sadaqatu mina sadaqat yonte bi nee na ab sarax la rek ci sarax yi waaye nekkatul asakay muuru koor boo ko joxee nag avant ñuy julli ji fa innaha zakatun fitr maqbula waaw zakatun maqbulatun insha allah imaam ba tey mbokk mi dafay laaj mu ne dafa war a génn mburum koor mais bi mu xoolee li ñu wër ci wàllu dund bu ci génnee mburum koor mën na ko andil coono te gis na ni it denc na fi ay yére yoo xamante ne da ko doon sol mu ne ndax mën na génne yére yooyu mu taxawaayu mburum koor ma aywa barakallah kon loolu de xam naa am na cëslaay ci Muaad ibnu Jabal xam nga moom Yaman la gënoon a campé mujj gi bi ñu bisee mu ni muy da daan jël li nga xam ne mooy asakay muuru koor yi di ko yóbbu Medina gis na ni Seydina Omar sax am na benn jëmmi jamono mu yóbbul ko ci asakay muuru koor yi Seydina Omar ni ko lam abaska aw lam ubaska
jaabiyan wala axida jizyatin yónniwu ma la nga nekk jaabi wala ngay jël li nga xam ne maa ngi jéggul mooy ay jizya ak galaw ak impôt yooyu ci nit ñi mu ni ko déedéet lii ma la jox dafay des te aw ma ku ma ko jox ci asaka muuru koor yi mu doon jël waaye Muaaz bin Jabal waxoon na ni waa Yaman ni leen ituuni bi addi thiyaabi xamisin wa labisin ahwanu alaykum min atamri wa anfau li ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam bil madina aw xayrun li ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam bil madina mu leen indil leen ma ay yére yéen yor ndax loolu moo gën a yomb ci yéen waaye moo gën a mën a jariñ tamit saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yu nekkoon Medina donc kon loolu moom rot na ci diggante Muaaz bin Jabal jëflante na noonu ak waa Yaman kon koo xam ni da nga remplacer asakay muurum koor ci yére wala ñu demee ni ko noonu am nga cëslaay ci Muaaz bin Jabal doxale na noonu te ab saxaaba la te saxaaba yi wéyal nañ jëf jooju nga xam ne moom la def kon daal mën naa nekk daal ci gàttal incha allah. jërëjëf mën naa nekk ci gàttal Imam Moussa. waaw tabarakallahu kon noonu ma ko waxee doon na ko parce que xëdëfu nuurum koor rek bi nga xam ne bitu nuurum koor lan lay jëriñ maanaam ki nga xam ne ni am fexe ba bés bi mu koom lu nekk si bés bi boo ko joxee yére bu taarlu mën na ko taarloo ci bés bi kon bu fekkee ne jubluwaayu nuurum koor rek dolli nañ ci rek nga xam ne moom loolu comme ni ko Muaaz donte ko ñoo am na borom xam-xam yoo xam ne nii dañu ko bañ ñu mel ni ay imam Usaymi ndax ñu saaju mais terewul asli ba nga xam ne ni jóge na ci saxaaba yi moom moo gën a wér insha allah. jërëjëf Imam Moussa ba tey mbokk mi dafay laaj mu ne moom xam na ne bu dee azaka maanaam murum koor li la ñu war a génne mu ne ndax am na sañ-sañu yokk ci la mu sa yokk mu tuddee ko sarax. waaye loolu mën na nekk parce que ki nga xam ne ni masalan xam ne ni këram gépp bu ñu leen boolee mu génne genn wàllu saaku dana matal ñëpp mu génne saaku tabaarakallaahu génne ko bu boobaa rek day doon ngëneel si kaw ngëneel rek te beneen bi tamit ña ñu koy jox dana leen jariñ te loolu moom mooy jubluwaay bi bu boobaa loolu tamit wax dëgg yàlla dana mën a nekk war a amu ci day doon ay yiw ci moom ku ko man it tabaarakallaahu naka def parce que nit ñi soxla nañ ko si jamono ji lool wax dëgg yàlla incha allah. jërëjëf nit ñi soxla nañ ko lool si jamono bi. Imam Ibrahim mbokk mi de dafay laaj mu ne lan mooy àtteb or juróom-benn fan ginnaaw bu ñu waree rawatina nag ki nga xamante ni dafa amoon bor ndax mën na ko or wala déet. waaw Imam nga baal ma dellu ginnaaw tuuti ci masala murum koor. bisimilah. xam naa ni ñu bari dinañ ko laaj mooy ndax mën nañoo joxe xiima bi. xaalis donte Abu Hanifa dong moom moo d'accord ci ni mën nañoo joxe xaalis mais ñoom imam Malik ak ñu des ñoom mazahib yi ci des ñoom ñett ñëpp dañuy wax ni kenn du joxe xiima bi waaye jamono indi na ni war nañoo mën a joxe xiima bi ndaxte nit ki nga xam ni da nga koy ñëpp jox ko ceeb masalan te ab ceeb bu kese kenn du ko baxal di naan day ut lu mu ko dolli ñenn ñi dañuy obligé dem jaayat ko wala di ko wanteer pour mën a am lu ñu jënd donc kon bu kii joxee xaalis kii joxe ceeb def naa loolu moo gën a comme ni ko imam Moussa waxee li gën a mën a jariñ ki ñàkk daal loolu mooy li gën ndax loolu daal ñu bàyyi ko xel fekkee woor yani question woor juróom-benni fan yi ñuy war ginnaaw woor yi ci weeru shawal muy laajte lan mooy àtteen ak wala rawatina ki nga xamante dafa amoon juróom-benni fan wala ay bor ci biir koor gi bu ko wooree ndax mën na taxawaay boobu wala déet aywa taxawaayu fay waaw bu fekkente ne juróom-benni fan yooyu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax nee ni képp koo xam ne da nga oor weeru koor nga toftal ci juróom-benni fan ci weeru sawaal dafa mel ni oor nga jamono bépp wala oor nga at mi yëpp ci ñi nga xam ne dañu ko def xayma bi ci benn fukk waaw benn mooy remplacer fukk boo ko xoolee at mi la lay jox donc kon ku ko def daal def nga ngëneel ki nga xam nag dafa amoon boru koor boo nga xam ne farata la kooku kon bu fekkee bëgg na loola bu yéene day yéene farata ja fay ko farata ja waaye bu yéene naafila ji parce que naafila mënu yóbbaale farata waaye farata mën na yóbbaale naafila waaye ànd ak loolu lépp nag li gën mooy nga séparé leen pour lan nga am loolu moom dalaa war
sa juróom benn fan yële loolu la war a da nga ko war a fay moo xam sawal wala budul sawal loolu moom bor la boo amee ci weeru koor boo ko séparé pour nga mën a dabum yiwu or juróom benn fan yi ci nga xam ne moom la yonte bi wax boole ko nag soo paree nga fay sa juróom benn fan yële nga amee woon su ko defee yow li yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci juróom benn fan yi loolu am nga ko boo paree nga fay sa boru weeru koor waaye jàppal ni tamit lu mën a nekk la maanaam boole ko gis nga ko mel ni Ousmane mi imam doon cité léegi yàlla ko yàlla yërëm moom masala boobu d'accord na ci boole yéene waaye da ngay jiital yéene bi nga xam ni farata la su ko defee mu yóbbaaleel la bi nga xam ni mooy naafila insha allahu rabbi rawatina nag mu ni bu fekkente ni waxtu wi dafa xat waxtu wi dafa xat c'est-à-dire sawal mi ngi doon waaj a jeex nga xam ne juróom benn fan rek moo ci des nga bëgg koo dabaatal te bëgg a waraal ci kii mu ni nga profité ci yéene wàlle allahu taala jërëjëf Imam Moussa barakallah loolu mooy mbir mi macha allah leer na moom jërëjëf mbokk mi dafay laaj mu ne dafa war a génne mburum kooram waaye fi mu nekk ci gox bi amul kenn koo xamante ne mën na ko fi jox mburum koor mooy ndax mën na kaa denc ba julli ji ba ñëw door a génne pour joxe ko déet moom kay génne gi moom kon loolu mu wax génne gi moom na ko génne bu def yitte yi tamit dem am ñu ñu ko jox njëkk muy dem mais bu fekkee ne ngànt dafa am kon li ñuy tudde chaque jour ngànt moom bu fekkee ne am na xam ne ngànt moom mais muurum koor moom li ci yonent bi wax moom dafa leer sallallahu alayhi wa sallam mooy képp ku ko génne gannaaw boo julli jee ba ñëw dootu tuddati muurum koor waaw kon moom dafa war a def yitte boo xam ne ni njëkk muy xentu dem julli ji mu génne ko même bu fekkee ne ñooñu yeyoo ñu ko mu jéem a xeet ñu ko yeyoo wala mu yóbbaale ko dem julli ji sax bu ñàkk sax mu am ku mu gis yoon wi wala jullikaay ba am ñu fay jël ay muurum koor loolu di ngànt boo xam ne nii dafay dem ba julli ji ba ñëw door taak yi pour parce que muurum koor moom charte yi mooy yorente bi ne ku ko génne boo julli ji ba ñëw li nga génne sarax la li tax muy tudde muurum koor kon da nga koy julli ji njëkk nga da nga koy génne njëkk ngay julli ji kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel insha allah jërëjëf kon da nga koy génne laata ngay julli soo bëggee mu nekk mburum koor imaam Ibrahima mbokk mi itam dafa laaj ba tey ci mburum koor mu ne moom daal dafay génne mburum kooram mu ne ndax am na sañ-sañu bàyyi fi waa dëkk bi donte la am na ñu ko fi yeyoo waaye mu dem faneen dem jox leen ko aywa barakallahu fik mburum koor moog asaka ñoo bokk atte kenn du ko toxal lu dul waa dëkk ba daa amuñu ko fa yeyoo allahuma nag ba mu des ñenn ñi wax ni bu fekkente ni dafa am beneen dëkk boo xam ni am na ñu fa nekk waaye ñuy ay jigéen ñaalam ci am mbokk te ñu ñàkk comme ñii wala ñu nekk sàkkokatu xam-xam mu ni boobaa mën nañ koo toxal yóbbu ko jëli ko fa waaye su dul loolu tant que dëkk bi am na ñu ko fi yeyoo kenn amul droit génne ko dëkk bi ok bu dee ñu am na ñu ko yeyoo ci biir dëkk bi waaw am na ñu ko fi yeyoo am na koo xam maanaam sañ nañu ko gën dëkk bi waaw bu fekkee amul kenn ku ko fi yeyoo ñëpp am nañu soxlawuñ bu boobaa nañu xool dëkk bi nga xam ni moom moo gën a soxla am na ñu ko fa yeyoo ñu yóbbul ko fa même Imam Malik nee na dëkk boobu distance bi il faut mu nekk masafatu qasr maanaam distance bi nga xam ni moo tax ñu mën a wàññi julli nee na bu fekkente ni ëpp na loolu kenn dootu ko yóbbu dañ ko jox waa dëkk ba donte am nañ jërëjëf nañ ko jox waa dëkk ba donte am nañ Imam Moussa waaw xam naa foofu sax liñ si njëkk gën a bàyyiloo xel nit ñi mooy nit ñi léegi muurum koor yow ñu koy génne da nga war a xam ne maanaam li ngay génne àqu ña ngi koy jox seen àq la mais léegi da ngay gis koo xam ne nii daf laa woo sax melaan bi ma fàtte si muurum koor mi bu fekkee ne yow am na ñoo xam ne la nga jël say muurum koor yëpp dem dajale ko dem yóbbul ko imam te yow fekk ne yow nii sa koñ am na ñoo xam ne ni yaa ngi leen di jéggi moo tax yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel danga gis koo xam ne dafay dogg ba daaguraan di la woo naa la wala ba ndëngaan naa laan bu ma fàtte si muurum koor mi fekk muurum koor ma ngay génne di ko yóbbul kooku am na sa buntu kër koo xam ne moom moo gën a way kon gis nga loolu tamit nañ ko gën a bàyyi xel yow li koy génn yow yaa gën a xam ñi nga xam ne ni ñoo ko yeyoo ñu ngi la wër mais boo ko génnee masalan nga dem yóbbul ko imam léegi imam leen ñoo xam rek la koy jox masalan te fekk na yow am na ñu la gën a woy ñoo xam ne nii boo leen ko joxoon yow moom danañ ci am ngërëm
waaw ñun ni ñuy dundee xamante nañ suñu biir xam nga yooyu problème boobu ñu ñuy dal masalan léegi nga xam dañu dem si cité yi ne kenn ku si nekk da ngay jaay le bourgeois waaw buñ la da ngay am kersa sax génn alal dem di ko jox nit ki yaakaar ne xeebante da siy dugg mais bu fekkee ne ñun ni ñuy dundee xamante nañ xam nañ ñi ko yeyoo dañu nekk si suñuy koñ ñooñu nga génn dem jox leen ko direct moo ëpp yi nga dem di ko toxal wala naan diw laa ko fi bàyyi la bu fekkee ne am na ko gën a yeyoo loolu dañ ko si doon taal yi rek ñu bàyyi ko xel incha allah. jërëjëf macha allah taalix ba am na solo mbokk mi itam dafay laajte mu ni Imam Moussa mu ne ndax moom mën na tànn ci weeru korité bés yoo xam ne daf koy neex rek bu weer pour jéem a dab juróom benn maanaam mën na ko étaler xool nan la koy wóor ci biir weer wi wala daf ko war a dajaloo yëpp bu wóor ko benn déet moom mën na ko étaler mais maadaama nag bu mu génn shawal parce que sittan min shawal la yonent bi wax xam nga min boobu dafa imaam xam na li may wax dafa bari ay kii mais li mën a xew mooy maanaam juróom benn weer yi ngay woor su la neexee nga toftale ko te boobu moom moo gën mais nag su la juróom benn fan yi waaye nag bu fekkee ne tamit lay loolu mënuloo ko mën nga ko étaler ci weer yi nga xam ne ni yow ci biir weeru shawal duñ ci am juróom benn fan bu ko defee da ngay dugg rek ci waxu xadis bi insha allah kon loolu moom da ngay am yi ala kulli xaal macha allah Hadj Ibrahim waaw imaam xam naa dafa am lu sama xel dem rek ki nga xam ne doo doon génneel njabootam azaka yi muurum koor ñu dem ba timis rek soxna si wasin dama laaj imaam Moussa ndax kooku liir boobu juddu dinañ ko génneel ci muurum koor bi wala déet. bokkoon na samay laaj ndax loolu itam mën nañ ko si booleel koo xamante ni maanaam ak waa ji wàññeeku ndeysaan yàlla musal voilà yooyu yëpp ci la comme moo laaj bi doon laaj bismillah leeralal boobu insha allah aywa barakallahu fiik kon comme li ñuy wax dafa nee na am na ko laajoon sax kon kooku bu jëkk avant fajar ku fi judd rek dañ ko war a boole ci muurum koor ku fi wàññeeku tamit mar d'Italie dañ ko war a tamit génne avant fajar waaw avant fajar wàññeeku avant fajar insha allah kon masalan ki nga xam ne dafa wàññeeku bi ñuy waaj pour dem julli ji kooku moom kenn du ko génn waaw parce que avant après fajar la fekk na weeru koor gi jeex waaw kay tayyib léegi ki nga xamante ne dañ ko ëmb nag moom dañ koy génn wàllu mburum koor wala ki wasinagul xanaa mu yéene ko def sarax rek waaye waru ko kooku moom waru ko ëmb bu imbeegul moom kenn xamul fa ne bisimilah laajal dama si déwén rek boobu man imaam am na loolu bëgg a wax ko rek man ko dama xam ne kii ëmb moom c'est-à-dire moom fi mu basé laaj bi mooy comme dafa wax ne bu dee wàllu ndona waaw bu dee wàllu ndona dañuy génne cër teg fële di xaar mu judd ba xam loolu sax du yoon wàllu ndona gis nga boo demee ci sawru xaxar day wax ni miraas mi nan ko taaliq nan ko aj ba mu judd waaw moom moo gën a wér moo gën a wóor ñi fi bàyyi cër lii wala cër lee am nangam waaw jërëjëf kon moo gën a wóor ñu delloo ko ba daa dogal mu judd Imam Moussa xam naa ñàkkul lii mooy nekk question bu mujj bi mbokk mi dafay laaj mu ne korte gaa ngi di ñëw te moom li mu xamoon mooy korte jot mu dem julli ji fee muy laajte léegi ndax bu boobaa par rapport ak yi nga xamante ne moom moo xew ndax mën nañoo organiser julli ji defee ko si biir jàkk yi wala déet waaw loolu yëpp mën na nekk xam nga mooy li ñu tijjee rek xam nga loolu dafay dépendre maanaam al mu'minuuna ala shurutihim maanaam bu fekkoon ne ay imma yi wax nañu loolu d'accord nañ ci loolu ne kenn ku si nekk mën nañu daje si jàkk ja mu nekk si ñu jullee sa quartier ba kenn bañ a daje fële ngir mbooloo yu bari ñuy dem ñoom ñëpp ñu d'accord si loolu dafay mën a nekk te loolu tamit l'islam da leen ciy fekk si ñu mel ni ñu ne woon léegi fi mu toll nii jumaa ji tëj nañ ko rek mais chaque aljuma ku nekk la jullee si quartier mais day fekk nag ay imma yi waa dëkk bi ñoom ñu d'accord ci loolu waaye nit bi benn kuréel rek boo xam ne nii sa waaye dara sotteegul yow la programme man damaa jullee sama jàkk loolu day indi anarchie te l'islam moom dafa organisation boo xam ne dafa bëgg lépp bu ñu koy teg rek ñu teg ko ci diisoo boo xam ne nii dafay jóge ci borom xam-xam yi loolu mooy indi ijtihaad ci borom xam-xam yi ndax nangam mën na nekk nangam mënoon na nekk léegi fi mu toll nii am na lu ñëw léegi loolu noonu mën nañ koy toxale ba mu nekk loolu ndëkk dafay doon rek ci waa dëkk bi ni ñu ko gisee ak ni ñu
tënkee loolu te wax dëgg yàlla bu fekkoon ne ñoom d'accord nañ ci loolu dana mën a nekk bu baax a baax a baax a baax waaw parce que yaa ngi gis ne même dañ koy jullee ci parab bi mais bés bu lor amoon muy taw wala yooyu fan lañ koy yóbbu parce que jàkka ya lañ koy yóbbu waaw comme loro ngi fi tamit kon yooyu yëpp mën na nekk insha allah barakallahu fiikum barakallah imam Ndiaye xayrul rahman mbokk bi daf lay laaj mu ni sa xalaat la soxla waaw xalaatu wala xalaatul islam xalaatul islam tayib ci li nga xamante ne moom moo xew démb bi nga xamante ne président wax na ne nit ñi dañ julli mu gis ne musulman yi ñii dañoo julli ñuy julli ñu wax ne ndax loolu mën na indi dëppoog l'islam mën a déet comme le fait que aïma yax këru diine yi juwaandoo seen biir waaw loolu de mooy li imam doon wax léegi rek ala kulli xaalin suñu mënoon a bennoo mooy li gënal islam te mooy li gën ci ñun tamit ndax fi la doole ci nekk fi la taar bi tamit di feeñe diine moom damay wax toujours ni taaram moom tant que ànduñu ab taaram du feeñ waaye bala ñoo xam rek taaru islam mooy jullit yi ànd bala ko wan a xam rek ngay dem ci jàkka ja ñuy julli imaam sëggee ñëpp sëgg siggee ñëpp siggi gis nga ni muy rafete bokk tag yow mi yor sa saal fële ñuy entraîné def karaat wala leneen boo defee mouvement ñëpp def ba tey du bokk donc kon taaru islam mi ngi ci ñu ànd nekk benn waaye nag kon rek kenn ku ne da ngay xool réalité yi nga xam ne moo am sa gox xëy na ñi julli jàpp nag ni foofa jël nañ seen i matukaay yoo xam ne war nañoo mën a julli ñi nga xam ne tam gis nañ ni waraguñ koo mën a def dañuy gis ni matukaay yi yembagul su ko defee kenn ku nekk nag bu fekkee la nga def teg nga ko ci lu wér dan la koy nangu bu fekkee këlee jël na ay matuwaayam ba yëpp mat mu julli dañ koy nangul ak julleem li mu def bu fekkente ni ñii tam nga xam ne gis nañu matuwaay yi motagul ñu ñàkk a taxawal julli googu tam dañ leen koy nangul parce que ba léegi ñu ngi ko teg ci diine donc kon daal xam naa ni moom kenn ku ne ku lu ya'malu ala shaakilatihi moom dina fi xaw a feeñ daal wala ku li xaali nag bu ñu mënoon a am nag bennoo gi nag moom mooy li gën waaye nag daanaka nag jodu coow maanaam buñ ko yóbbu fu mu àggul nit ñi buñ ci profité jàpp ni mi mbër a daan kële daanu na déedéet affaire mbër fii kenn bëriwul bay daanu diine jile kenn ku ne yow yaay jaamu yàlla te la nga jaamu yaa koy fayoo su ko defee ay gisin la te loolu yàgg naa am ci diine uute ci ay gisin waaye bu mu indi rek uute ci xol yi ak uute ci jëmm yi waaye na nekk rek ay uute ci solo ko réalité yi nga xam ne moo am ci gox yi loolu yàgg naa masaam masalihul mursala yaa ngi fi ak yu deme ni ko noonu loolu moo koy waral donc kon daal bu ñu jural bu ñu nekk ci jafe-jafe loolu indiwaat ni beneen jafe-jafe gën ñoo séparé gën ñoo taxal loolu daal laa bëggoon a dolli rek insha allah wa barakallahu fi Imam Moussa waaw fa tabarakallahu mooy li imaam wax rek waaw mbir mi moom kon kenn ku si nekk su ne da ngay dund la sa gox di dund naka mooy naan rek la mën a demee ki nga xam ne ni gis na ne moom mbir mi mën na jël ay précaution am waaw ba loolu mën a nekk te du am benn lor muy julli keneen ku doon bu fekkee gis na ne loolu mën a gën nekk mën na ko taajil mën na koo bëtal ba beneen yoon loolu yëpp tabarakallahu ijtihaad la ci islam waaye tamit bu si kenn jàpp ne surtout li ñu ci wax moo ëpp solo mooy kenn ku si nekk jàpp ne ki koy def moom mooy jàmbaar gi moom moo dégg diine ñii dañoo kii diine wax dañoo kii jàkk yax loolu moom wax dëgg yàlla gisinu gàtt la moom waaw gisinu gàtt waaw waaye tàggatoo bi de xanaa mooy sant yàlla rek bu ñu yàlla defalee xam naa boobu ba léegi ñetti ayu bés ñu ñëw ci te jàpp naa ne bii ñëw daa fekk koor bi wala dina fekk ñu jeex ragal naa mu nekk ñu bés boobu la ñuy korte ñagay sa moo wax loolu astrodome waaw ala kulli xaal xam naa ne kon ayu bés bii ñëw dina wóoru daal waaw wóoru kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax bu ñu yàlla defalee ñu man tàmbali ko ni ñu ko waxee woon ca dañuy tàmbali mais ñun dañ fa am rek ay ndaw lañu ndaw ñi nag dafa am ñu leen fi yabal mooy ñu leen jàngal
ba pare rek toog seen kër nag di leen déglu tabarakallahu ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara imam ratib imam Samba Xujja tabarakallahu imam Salih ñi nga xam ne mooy mag yi ay imma yooyu xam ne ñoom bu ñu leen tuddalee ñu def leen rek ñoom danañu dugal ñëpp xam ne si seen kàddu lañ fi nekkee kon lépp loo xam ne nii rek mat na fi rek si seen barke la ñoom si seen barke la ak si seen jàngale ak seen orientation ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla yàlla yàggal leen lool ci kanamu njaboot gi yàggal leen si suñu kanam tamit parce que suñuy wéttal lañ suñuy seetu lañ wax dëgg yàlla lu jafe la ñu am ci ñoom man dama naan ñun lu ñu am ci ñoom amuñu ko woon si seeni sëriñ waaw te loolu tamit lu jar a sant yàlla la mooy jàngal la pare di la déglu boo defee lu yoon ñu woo la orienté la bu fekkee da nga def safaan tamit ñu woo la redressé la loolu rek suñu sens la ci ñoom kon ñun rek li ñuy def mooy ñaanal leen ñoom ñëpp mag yi daara yëpp tabaarakallah ñu ñu tuddaax ñu ñu tudd ñëpp yàlla yiiral ñu leen yàlla yokk seen xam-xam yokk seen wér tabaarakallah mbokk yi nga xam ne ni ñoo bokk génération bokk daara yi tamit ñun ñëpp nga xam ne ñoo bokk benn yéene ci diine ji te mooy ne lépp defaru yàlla sàmm leen ñoom ñëpp bu ma ci tuddee ku mel ni imam Bass tabarakallahu imam Thierno Ndeye ak ki fi duggoon léegi imam Seyni Touré tabarakallahu Khalil Rahman ñoo bokk génération jàngandoo defandoo lépp tabarakallahu kon yàlla yiir leen ziyaaraale soxla yi lépp leen di fàtte tabarakallahu soxla faat ma da waxoon naa ko dinaa la ziyaar tabarakallahu soxna imam Bass tamit soxna Kiné ñun ba dañu defalal lu rëy soxna Kiné mention spéciale wax dëgg yàlla am na solo lool dama koy bañ a wax la mu def Ibrahim xel mi nekk ci loolu laa doon mais soxna Kiné tabarakallahu li nga def démb am na solo yàlla fay la di ziar ndek mention spéciale di ziar caat seen saxam caat waaw yàlla defal ko yiw yàggal ko si suñu kanam tabarakallahu jubbaale mbokki jullit yëpp tabaxu billahi tawfiq wallaay ndeysaan waaw tarkal wala yàlla def taw salaamaaleykum ñu ngi ziar macha allah barakallahu fiikum kon tàggatoo bu ñu tàggoo incha allah ñaan yàlla ñu àggale weeru koor bi ci jàmm su ko àggale yàlla ci yàlla nangu allahumma amin yàlla bu mu nekk suñu mujj koor amiin xanaa di jaar fi imam jaar rek daanaka sax mënoon nañoo doyloo lool mooy ñi nga xam ni ñoo doon toog di saytu mbir mi di réunion ko dem ak ñëw pour rek lii mën a jàll ñu ngi leen di jaajëfal seen juhd seen effort boobu yàlla ni ko yàlla nangul insha allah wàcce ko ci réew mi yëpp waxuma la si Yoff kese waaye yàlla lamb ci àdduna bi yëpp insha allahu rabbi coono yi ñu doon def rek ngir bëgg mbir mi jag ngir bëgg askan wi jariñu beneen bi tamit ñu ngi leen di jaajëfal ci confiance bi nga xam ni moom la ñu am ci suñu jëmm yu xeebu yi suñu àlluwa yu gàtt yi nga xam ni ñu mag ci ay at ñu ngi fi ñu mag ci àlluwa ñu ngi fi waaye ni ma ko waxee woon rek lu ñaar mun la def faaw kenn rek moo koy def benn place kenn rek moo fay toog ku fa toog rek baax na ndax ñëpp nga fa toogal kon confiance boobu ñu ngi leen ci jaajëfal ndax ñoom ñu doon tànn wallahi mën nañ ko ca ñu ko gën a mën loolu ñun xam nañ ko bu wér ñi ñuy seetaan tamit saraw ñu ci àll wa fuuf yenn saa yi comme ni ma ko waxee ci tafsir bi ku sa dënn rëcc rek ñu ngi lay jéggul loolu mënu la ñàkk doomu aadama moo matul ñi nga xam ni tamit jariñu nañu ñoom it li ñuy jariñu yàlla na leen ci yàlla jariñ ñu ci ginnaaw loolu imam ratib ñu ngi koy sant ci taxawaay bi nga xam ne moom lay taxaw ci biir dëkk bi ak mbooloo mi di leen jëmmal ak confiance bi jox ñu doxal leen dëgg yàlla ñu koy ñaanal yàlla may ko ndam ci liggéey bi ñu sumb ak ñu topp ci moom ñëpp ñu imam Moussa Lim imam Pape imam Moutufa imam Ngati ak imam Salih ñoom ñëpp nga xam ne li may desal wax dëgg yàlla ñu ngi leen di jaajëfal di nuyu kilifay dëkk bi kilifay diine yi jël suñu nuyoo teg ko ci rek comme ni ma ko wax saa su ne ñoom ñoo ñu ëpp daraja ñoom ñoo mën a jëflante ak borom daraja yooyu ñu yóbbu ñu suñu nuyoo ci ñoom ak kilifay aada yi ak ñi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom dëkk bi ñi nga xam ne ñooy askan bi ñuy toog di ñu seetaan ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal ndax booy wax ki lay seetaan ak di la déglu
kooku defe naa ne yow war nga ko sax fay ndax boo doon wax ci ngelaw li kese yaakaar naa ne wax ci boo mooy fii du bari njëriñ kër gi nga xam ne moom la ñu nekk may ñu occasion waa dëkk bi yëpp dañu mën a xam aslëf seen wàllu diine ñoom yàlla ko yàlla suqali yàlla fi yàlla def barke commencé ca bopp ba ci ñëpp rek bu mu wax ba ci suuf ndax ñëpp a maase ñoom ñi fi yëngatu yëpp yàlla dafa leen fi barke dafa leen jàmm ñu ngi nuyu imam Moussa comme ni ñu ko waxee rek moom ndeysaan dañoo suñu daara dafa yàgg ñun amuñu chance dem jàng te li ñu far yëpp ci dëkk bi lañ ko fare moo tax ñu ngi jaajëfal suñu ñu jàngal waaw ci génne yàggul parce que toujours dama ko wax sama gars yi da ngay toog ci dëkk bi jàng fi ñaar fukki at génn biti bi def fa ñetti at dama wax fa jàng nga ni dëkk sàngam te fii jàngal fa ñaar fukki at loolu tamit ñu war a corriger ñu xam fii lañ ko xamee wax dëgg yàlla ñu ngi jaajëfal suñu mag ñi ak suñu ustaas suñu sëriñ imam Moussa yàlla yokk àlluwa ji profité waxaale ndaw ñi nga xam ne ñoo topp ci ñun suñu génération téere daara yi téere mag ñi ko soxla ay nañ ci imam Moussa ndax waxtu day dem jamono day ñëw boo xam ne xëy na du amati jot wala ñu mais nañu profité ndaw ci li ñuy jàng ñu boole ci téere daara yi dina dëgëral àlluwa bi wax dëgg yàlla dina ko dëgëral lool te moom dama wax suñu génération fi ñu ci toll kenn tollu ko ci waaw téere mag ñeeg daara yi nii fi ñu ci taxaw kenn taxaw ko parce que ñun dañu nekkoon ci daara jabacaa ñu bàyyi dem ay murtani kenn xamul moom mu nekk ca rek donc kon macha allah wax dëgg yàlla waaw na may chance tamit ndaw ñi ñu ñëw jàng loolu parce que dama seetlu ni mbiru daara dafay bëgg a gent ci dëkk bi mais fii bëgg a tumurante lool donc kon loolu laa bëgg na profité wax ko heure bi mu ngi dem ñu ngi lay jaajëfal yow it ci wax dëgg yàlla foog na benn yoon tay yaa ngi lijjanti indi question yeeg ñu nangam yaa ngi sant yàlla na fay la imam Moussa nag dama bëgg a jaxase ak askan wi xam nga boo fi nekkee di nuyu sa soxna bi sa aju man su ma nuyu ma demee soxna si li tax mu yow kon moom ñu koy nuyu di nuyu weer bi di nuyu waa Yoff gépp di nuyu dëkk bi gépp incha allah bàyyi kenn asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw dafa am lu ñëw kii rek suñu wàtte balaa ngay tëj moom mooy ñi nga xam ne ni jàpp nañ ci liggéey bi yëpp rawatina ñii ne couche yi nga xam ne ni nekk nañ ci dëkk bi waaw lu mel noonu xam naa ne ku mel ni siyaas xam na ci lu bëree bari na ñoo xam ne ni jàpp nañ ci joxe seen doole pour dimbali ko imam yi mais ñooñu tamit kenn ku si nekk la nga jël sa alal def ko ci tabaarakallaahu ba tax kenn ku si nekk amas lëf pour ndogul koorax ya sa aju dëgg yàlla loolu jàppale waa dëkk bi la bu ñu waxee waa dëkk bi nag couche yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yëpp kenn ku si nekk nañ si dugal si alal yàlla na ko yàlla fay yàlla yokkale insha allah kër gi yàlla na fi yàlla balaa déwén wala déwén sax yàgg na balaa yàgg rek yàlla na ko yàlla def télé boo xam ne dañ koy tuddee si àdduna bi yëpp loolu nag oustaz Ndiaga tabaarkalla ñu lay waaw ñu lay dégg buy dégg ñu ne oustaz Ndiaga yàlla yokk bayre bi émission yi am na solo lool waaw macha allah ñëpp ñu koy rafetlu yàlla def tawfiq salaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam Ndiaga kay si plateau ba ñuy gërëm ñëpp di sant ñëpp macha allah ni ko ñaari mbokk yi waxee am na solo lool yàlla xam na ko ñu lim ñëpp mën nañu leen a lim waaye ñu lim si ku mel ni Makhtar Diallo suñu chauffeur boo xamante ne l'infatigable yàlla moom ak commissaire Ibrahima Bass Imam Sini te dafa am loo xamante ne barki démb dafa am ci benn télé muy TFM am kuy def émission xalaat na daal Imam Cheyba te fu laa jëm bi nga xam ne xalif bi dafa woote leen na moo taxoon ñuy suivre mooy xool ba xam ne li ngeen wax lu dul loolu wala déet su ngeen ko waxee ñu dajj ko teg ko fële imam Moussa wax na loolu yow wax nga ko mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy imam ratib bi wala kilifa yi dañ ñoo yow ba pare toog duñu suivre ku si wax lu dul yoon sàllaaw amuñu kersa si jubbante la kon loolu mbir la moo xamante ne moo am solo la imam Moussa wax na ko sànq mooy sens bi ñu am ñu bëri amuñu ko que góor ga dafa jàng ba wàcc kaamil bind ko ñu sa waajuram jox ko ne ko bind naa kaamil mu ne ko bii sama bosa yow fexeel sa doon bind kaamil jox la boobu nga moom kon mbir la moo xamante ne lu jar a bàyyi xel la kon ñu leen di gërëm bu baax a baax di gërëm itam ñi nga xam ne ñu ngi toog seen kër de suivre ndax kenn amul seen fay ndax bu ngeen suivre woon am naa dama mbir mi toll fi mu toll ñu yónnee question fu nekk question jóge na fa ñëw ñu ngi leen di gërëm bu baax leen wax ne buntu yaa ngi noonu tijjeeku na a imma yaa ngi ni asaatida yaa ngi noonu lu ngeen jaaxle seen wàllu diine su ngeen leen ne allo ñoom ñu tontu leen bu ko defee loolu am na solo bu baax a baax ñàkkul ne imam Moussa mu ngi koy wax démb
ñu jiima xool méthode bu ñu ko mën a organiser ba mu nekk allo oustaz. incha allah loolu lépp mën na nekk. yal na yàlla mottali yal na yàlla barkeel. ñi mu nuyu ñëpp dinañ leen di nuyu waaye dinañu nuyu ki nga xamante ne moom mooy Baye Ablaye Thiaw. ñu nekk ci ab goxam ñu ngi koy ziyaar bu baax di nuyu waaye Yoff gépp di ziyaar ñëpp di baalu ñëpp ak comme yéen ñaar di ngeen ma séex te da ngeen nuyoo. te fa mu nuyoo. di nuyu soxna si bu baax a baax di ko ziyaar di ko wàcce waayam. di nuyu itam mbéy jur ya. di leen nuyu bu baax a baax yaay awa ndiir ak Baye Moussa Mbeng di leen ziyaara bu baax di leen ndokkeel di leen baalu xaq bu baax a baax ci koor gi comme nañ ko def woon yal na yàlla barkeel lépp ñu leen jox rendez-vous beneen incha allah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.